taxaw laajte ne na lumière am waaye dof yi bala man doo nga gis ñu koy bind de ak benn ñaar ñett mais bu ñëpp defee ne Cheikh Niass bëgg dee mooy Ndiaye Cheikh Niass fu mu bokkoon li ma la wax ne la collusion entre Pastef vraiment collusion entre Pastef ak Amadou Ba mooy lan bëgg dee mooy Ndiaye yow Walfadjri groupe Walfadjri ku ne gis na ne ni ñu nekkee woon média de référence bu waa Pastef bëgg dee mooy Ndiaye te yow avant Cheikh Niass di def loolu sax yow gisoo brusquement waa Walfadjri ni ñu soppeekoo cen ba sax ña leen doon tagg démb naa la voix du peuple muy saagakatu Sonko yi ñoo ëlbati ko dineen saagawaat. mais lu Cheikh Niass def xaaral ma ñëw Cheikh Niass waaye dégg Penda. est-ce que du woon commercial Penda xaaral ma wax la Penda. commercial dañuy bind public reportage benn ñaareel bi commercial Cheikh Niass le propre dafa mel comme nga tey nga ni Pape Ngagne Ndiaye moom fii maa ko wax maa tey jàll ko en direct Pape Ngagne Ndiaye moom fii. tey dafa ñëw bind sa émission bi xam ne émission bi tudd dégg nga ñëw taxaw bind xaxar ma wax ma lu ko saf moom Pape Ngagne ñu naan ne public reportage la Pape amul ku ko waxal Cheikh Niass amul ku ko waxal foofu amul service commercial waaye Cheikh Niass mu génn toog ki nga xam ne même y'a même pas 2 mois moo taxaw ne Sonko est le meilleur candidat te bu ñu ko bloqué moom Cheikh Niass day génn wàcc si terrain bi moo xëy suba tagg Amadou Ba waa loolu brusquement nu mu demee. ni mu demee Aïssatou. ni mu demee question la bu ñu war a posé. mais laajaat waaw di moom laa la déedéet man ma delloowaat laaj wala ma delloowaat ko Cheikh Niass ak Sénégal yi seetaan xam fii kenn dofut ñu leen jàppuñu kon léegi tey média yooyu yëpp mu jógee nga gis Madiambal saa bu xëyee suba di bind ay bindam rek moom Madiambal sama mag ji Cheikh Yérim bu xëyee suba dem ci sama sœur bi Ndour Faye ñu toog jàkkaarloo Ndour sañ sa ba jekk Yérim ñëw toog di raay mbelle Ndour tegal ko parfum may ko ndox mu naan Ndour xaru xataraayu dee bàyyi ko Yérim di wax mais xam nga bii passé moom Yérim ba mu nekk Yérim ba tey bi émission bi passé la raté ndax ngarale mu metti mi ngi bëgg a neexal Karim bëgg a neexalaale Amadou Ba bëgg a kii xam nga Ndour tam dafa xaw a jegewaale Amadou Ba donc ñoom ñu affaire boobu daal nekk cinéma mooy li ma la wax ne la ñun presse bi moo tax sama genre gii ñun moo tax ñu écœuré ci li xew parce que tey jii ni ñu bëgg a banaliser li PDS di def Amadou Ba du dégg lu ko naqari ci presse bi ñëpp toog di xëy suba di ko bëgg a victimiser nii te moom Amadou Ba tam jéemul taxaw setal boppam daal ne na set na leer yow sa propre camp wóoluwuñu la mu leer la nga gëm ko ñu tax xëy suba taxaw man Bassirou Diomaye Faye yow xam nga ne moom réew mi yëpp Sénégal yëpp xam nañu fa ma teg Bassirou Diomaye Faye mais su propre camp am tamit giseen seen candidat àndul ak boobu de doxalin pourquoi ñoom tamit ñu persister là-dessus. waaw moom waaw maa ngi ñëw ci loolu parce que fu mu nekk nii ñoom li ñu décidé non loolu mooy taxawaay xoolal loolu mooy taxawaay bi may xel loolu moo tax ngeen di jàpp ni ab report lañ bëgg dëgg-dëgg. xaaral ma wax la non Penda dama la wax ne bala maa wax ñëw ci li nga wax dama commencé woon ci Bassirou Diomaye Faye dafa ma ñor. c'est-à-dire affaire Diomaye dama bëgg nga ñëw. déedéet man affaire Diomaye dama koy bañ a fàtte. d'accord ñëw parce que affaire Diomaye bi dafa ma ñor xam nga mu ñor man damay bañ mu am lënt Bassirou Diomaye Faye bëgguma man maa ko bëggal sama bopp muy représenté li ma jàpp ne mooy la classe politique à venir moo ma gënal homme politique yu bari fii bis bu Bassirou Diomaye Faye téye woon Pastef nii en mai man Aïssatou Diop Fall yàgg naa ko wax sa plateau bi man dama jëlee ci carte Pastef dugg fa mais xam nga téyegul Pastef tey jii Bassirou Diomaye Faye mu nekk candidat ni mu nekkee condition yi ñu ko defee candidat laa d'accordul man condition yi ñu defee Bassirou Diomaye Faye candidat condition yooyu moo leerul te dafa war a leer ndax ni ñu defee Bassirou Diomaye Faye candidat rek dëgg-dëgg waroon ñu kaa def Sonko waaye léegi loolu yëpp xew ñu taxaw Amadou Ba mii ñëpp di ko accusé propre camp woom ñu ko investiroon ne ko yaay sunu candidat waxuma nag ay Ousmane ñàpp yi ma gis naa ay Zahra Iyane Thiam ma xam ne tojul fenn dëgg-dëgg man xam nga mu sa wax si ay jigéen mais man j'ai été ce matin Thérèse Faye waaw ci info du matin elle a fait une excellente sortie Thérèse Amadou Ba bu yaakaaree ci Zahra Iyane Thiam mu dugg mais wax dëgg kon du dugg pale mais am seen biir ñoom aussi non parce que xam nga ne léegi parce que xam nga loolu pëccxoo bi sax pëccxoo bi penn foog ma leeral la ko parce que dafa am ñoo xam ne ñoo bëgg a gëmloo ne dafa am léegi ñaari APR ci biir APR pro Amadou Ba APR pro Macky Sall loolu amul xam nga lu am ñi seen intérêt yàqu xam nga mooy lan mooy genre espèce de Zahra yi nga xam ne bañu ne ba mosuñoo toj fenn amuñu ñaar nit seen ginnaaw ak Pape Malick Ndour mais nga xam ne
xale la boo xam ne dafa njël ko dénk ko yëfi xale te ba tey ji ba sànq kenn mënu la teg loxo ne Pape Malick Ndour li la liggéeyee xale yi effectivement li Thérèse wax dëgg la tey jii bu fekkente ne Amadou Ba ci Zahra mi nga xam tajul fenn amul ñaar nit si ginnaaw mënu indi minute vie mënu ko indi bu génnee ci mbedd mi léegi kenn du la ne kii Zahra bu des Amadou Ba yaakaaree ci loolu te Macky Sall ñu tooñ ndaxte moo jël ay nobody ñu tekkiwul dara loolu lépp nag loo xam ne nii ci ndoddom loo su Macky Sall la daanu ndax moo fi créé ay espèce ñi ay Zahra ak ñeneen ñoo xam ne am ñu benn tekkuñu dara Amadou Ba li Thérèse wax dëgg la Amadou Ba bu yaakaaree ci Zahra mii ak Pape Malick Ndour ñii bu dugg pale du seen drapeau bu ndaw ba bay toog ci chaise ba waaye xamul li am solo mooy tey man sama question mooy pourquoi Pastef di soutenir Amadou Ba man Penda damaa xeex man Pastef ndax damaa jàpp ne contexte bi ñu toll ak Pastef nu mu juddoo nii màggee ko yaroo ko agsi bi fii nii mu ñëwee nii baaxul ci réew mi mais man xeexuma Pastef pour ñu jaaraat par des voies de contournement wiiri tëb miir dugaat ci nguur gi te ñoom mu neex leen mu naqari leen laa wax Macky Sall il faut que moo xam da koy def avant démarrage campagne bi parce que bul fàtte nag Penda contrairement à ce que les gens veulent te faire croire bul fàtte ne Macky Sall mooy la clé de voûte de toutes les institutions. mais lan la Pastef wan ba nga jàpp ni jamono ji la Amadou Ba la ñuy jàppale. mais Penda dama Pastef woon ba. parce que su fekkee moom la ñuy jàppale pourquoi ñoom ñu opposé wu. ci nga xamante ni moo xew jamono ji la ci assemblée nationale alors que ni député. benn ñoom actuellement non mais gis nga leen ñoom ci session bi keroog dañoo budee génn dem. déedéet kon tu n'as pas compris Penda Amadou Ba yaa ngi koy rappelé léegi waa partem dañoo soutenir PDS. mi ne bala ñoo avancé waat bala ñoo defaat benn pas ci kanam nañu leeral d'abord ki war a joxe résultat yi tey suñu xel tey ci moom nañ ko leeral. mooy nañ taxaw. Amadou Ba xëy suba daay ne buñ taxaw. nañ foncé dëggalu dëgg. Pastef taxaw daal di ne. buñ taxaw ñoom it. buñ taxaw. Pastef mi nga xam ne penn taal sa TikTok bii dugal YouTube. démb ak barki démb mu sell mi li ko Sénégal lay xàmmee waaye mooy dóor juge constitutionnel ak dóor juge yëpp institution yi Pape Alé Niang mi ni defaan Amadou Ba guddi gii ci foofu la taxaw tey bu ñu xëyee suba ñoom ñëpp brusquement ñu ni oui d'accord c'est vrai y a des doutes dëgg la conseil constitutionnel suñu xel teene si mais quand même dañu lay sëgg bëri yow koo xam ne nii yow moo war a àtte sa xel tey ci moom mais pourquoi par force nga bëgg a dem bëri ji. mais parce que ñoom seen xel teelu ci conseil constitutionnel. moom laa la expliqué non Penda yow foofu nga juumee moo tax yow Penda déggoo leen. non c'est-à-dire. déedéet xam nga ñuy wax non moom laa dama la ne. pour cette fois-ci jàpp nañ le conseil constitutionnel a dit le droit. non et que jàpp nañ aussi tamit dañoo jéem. non seen candidat mu ngi ci benn mu ngi ci dimension bu baax. kon pourquoi ñu war a. léegi Penda moom laa dama la wax ne la mais yow xam nga Penda sénégalais nga nañ la xool nañ teg sa Pastef fële Penda yow xam nga sénégalaise nga citoyenne nga yow tey demaguñu élection lii xew ci conseil constitutionnel am léegi bu ñu ni kon nañu bàyyi loolu nañu continuer garaawul Rose Wardini ak ñeneen ñi non Rose Wardini gis naa léegi nii ñu ni mi ngi dikk ñu ngi ko woo dikk di ko entendre waaw xoolal kaawu Rose Wardini moom conseil bi kon maa ngi doon jéem a vérifier. xoolal conseil bi vérifier xoolal mais dëgg laa du dëgg xam lu am solo mooy kaawu Rose Wardini déjà rek loolu rek jaroon na tax ba xam mooy preuve s'il en fallait encore que ñun lii processus bii dafa vicié ndax Rose Wardini passé na entre les mailles du filet te li ñu koy toppee nii muy parjure yaa ko wax léegi déclaration sur l'honneur parjure la looloo tax ñu éliminé nee nañu Karim Wade Rose ñu dem ba ci biir te ba léegi ni Rose indiwul démenti ne moom. nekkul ci fichier ba nekkul ci fichier ba te moom Rose dañ ko validé
waale bu ñu validé Rose mi nga xam ne la tax ñu validé ko la tax ñu invalidé Karim Wade loolu la ñu validé Rose ak ñeneen ñi nga xam ñu ngi ci biir léegi loolu yëpp Penda yow ko tout ça kon on passe ça par perte de profit mais kon nañu avancé daal ñu continuer avancé Penda nag arrêté yow tamit waale bu ñu continuer nii bu subaa yow ñi nga xam ne ñoo sàccal yenn candidats yi ne leen jàll leen gëmm takk ay heure ay candidat xuusmaa ñàpp yoo xam ne mënuñoo am ñaar nit amuñu ko ñu jox leen ne ay parrainage ne jàll leen ñu dem léegi bu subaa bu ñu xëyee suba ne benn xuusmaa ñàpp moo nekk président de la république léegi yow loo ci mën ak man lu ma ci mën. mais léegi bu ñu demee ba ci enquête parlementaire bi lu ñu mel kenn prouvé. waaw moom la waaw justement. Penda mu tombé woon ñu reporté li nga xamante ni moom laa la wax mais Penda tamit du nekk injustice. déedéet yi nga xamante ne non parce que à rappeler que ñoom depuis loolu ñu ngi wax. waaw moom waaw kaay ma wax la Penda. les preuves de ce qu'il non Penda mais justement preuve yooyu mais moo tax tollaguñu si exhiber ay preuve moo tax d'où l'installation je te rappelle de la commission d'enquête parlementaire. oui donc commission d'enquête parlementaire boobu justement moo tax moo ñu may mais ñu xam ku def ak ku deful ku am preuve ak ku amul preuve PDS am na preuve wala amul preuve. mais balaa ñu koy xam nag day fekk bay wéy na. parce que moom laa lay rappelé non Penda yow tu m'as pas compris non Penda non dama la laaj benn affaire Penda pour nga xaaral ma benn exemple Penda yow. non comprendre naa la. non mais yow léegi Penda yow li nga bëgg mooy yow Penda da ngaa kon da nga bëgg yow ñu continuer bien que ñun on a des doutes. non man li ma bëgg amul solo. man lan laa wax waaw xam nga man lan laa wax c'est-à-dire yow da nga bëgg ñu leeral parce que da nga bañ tey ñu dem ba yegg ci toll ci ay proclamation de résultats. yow bëggoo mu leer yow. si bëgg dafa war a leer. lu war a leer la parce que ay accusations yu grave la. d'accord mais dama ni la accusation yu ni mel. malheureusement balaa ñuy gën a am lu ci leer ci ouverture enquête parlementaire bi nga xamante ubbi nañ ko ci. dinañ xaarante ba fii ak ay weer. gën caag bëri 6 mois. ou même 6 mois maximum. mais fii ak 6 mois yi ay satu. bu fekkente ji arrêté woon nañ li nga xamante ni moom moo di processus bi. dem ba ca mujjantal ba gis ni finalement. PDS indiwuñu preuve yi ca war. et que lu ñu mel amul léegi kon man la dans ce cas là candidat yi nga xamante ni jotoon nañu valider seen candidature. ñoom dañuy perte. waaw léegi perte nag damaa bëgg man tam nga déglu ma xam nga déglu naa la. d'accord waaw dama ne tey jii ci sa logique yow. candidat yi investiroon nangam yooyu comme ni nga ko waxee. yooyu ñu investir tout ça. war a dem ñu annuler procédure bi. candidat yu léegi entre candidat yooyu comme ni nga ko waxee te man gëmuma ne am na benn perte ñu ni perte nañu ñoom ñu perte. te tamit perte bi tamit wax naa da nga koy relativiser Penda suba la campagne électorale du ubbi yàgg ngaa dund ay élection présidentielle Penda ban tali nga romb gis fa ay affiche gis ay affiche da ngaa gis benn affiche benn candidat def affiche. nga dëgg de. waaw Penda damaa bëgg xel laay waxee ak yow Penda ñun dund nañu ay élection yi. Alpha Thiam yi maanaam romb. waaw dama ne Alpha Thiam ci miiru jàmbur la dem di yàq bind ji jël ay xale Jakarta. jox leen ay bomb di ku nekk may la 500 na dama bind ji nga bind Alpha Thiam waaye yow candidat régie publicitaire Penda dama la jox piste laa la jox na xale yi dem def ji reportage. suba Djily Mbaye xale yi def ci reportage rédaction bi. yow suba la campagne électorale di commencer. nëgë nii tey da nga noo gis ñu acheminé ci bureau de vote yi bulletin candidat yi dëgg loolu dëgg. journaliste dem def ji reportage ci centre de vote yi mais avant boobu yow li lay wan ne effervescence am na mooy partout foo romb nga gis photo candidat régie publicitaire di dox ñu fay na xaalis bu lu jeex. gisoo ko dëgg loolu dëgg tey jii télé yi yéen seen télé bii da ngeen commencé gum ay soirée électorale ak nangam ci jamono dana am lu tax parce que candidat yi seen bopp kenn pareegul benn deuxièmement kenn bëggul jël risque perte sa xaalis ndax xam nañ ne lii du dem moo tax ma ne la relativiser li nga wax waaye li garaaw mooy pourquoi yow à cette étape là ñu gis ay njuuj njaaj gis loo xam ne leerul ñu bëgg mu leer ñenn kenn du fa dem nañu xaar non nañu continuer garaawul dañu ko ne non duñu continuer. mais parce que la faute à qui. candidat waaw moom laa la wax dama la ne matal li nga xamante ni moom moo di si pièce yi nga xamante ni moom lañ leen laajoon. waaw candidat yooyu organisation amee problème ñoom loolu nekk non Penda li ngay wax c'est très grave xam nga lan la gis nga candidat yooyu ñun on est 18 millions de Sénégalais candidat yooyu ñaata lañu. actuellement 20 lañ. waaw dama ne ku bëgg a akkari ñeme kaani normalement un candidat sérieux laa la wax
boo war a dem présidentielle tu dois avoir minimum 3 milliards sa gafaga. d'accord léegi Aïssatou pour ñu évoluer un peu parce que waxtu bi mu ngi may xoj. te wax dëgg neex yàlla am na yeneen questions yi nga xamante ne war nañ ko